mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu ne génn ci seen tutoriel yu ñu yagleel YouTube yi ak naka lañ koy utiliser yu demee noonu. Donc comme ni ngeen koy gisee ci titre bi rek ci ginnaaw balaa ñoo démarrer li nga xam ne moom mooy cours bi tey donc ñi sàkku ci yéen ngeen abonné ci chaîne bi bu fekkente ne bi mooy sa première fois ngay dugg ci chaîne bi activer touche cloche bi nii pour di jot notification vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal chaque fois. Donc aussi tamit di abonné di aimer vidéo yi ak partager ak commentaire pourquoi pas di ñu suggérer ay fautes wala tamit ay tutoriel wala ay information yoo xam ne ngeen bëgg ñu jàllale ko ci chaîne bi incha allah. Donc voilà, donc comme ni ñu ko waxee ci gaawaay li nga xam ne loolu lañ bëgg moom mooy tey par exemple YouTube ñun dañoo yor seen YouTube bëgg ay yeneen email di mën a dugg di ci dugal ay vidéo. Par exemple man maa ngi Dakar fii nii kee moom mu ngi Thiès moom moo ma gérer lépp loo xamante ne mu ngi Thiès vidéo yi nekk Thiès, keneen ki mu ngi Louga, keneen ki mu ngi Saint-Louis, keneen ki mu ngi faneen ak faneen ak faneen. Donc nga bëgg vidéo yooyu yëpp di dugg chaque fois ci chaîne bi day metti loolu ngeen utiliser yi ñëpp benn email. Donc kenn ku nekk mën na utiliser email am pour di mën a dugal vidéo saa bu ko neexee te du nekk fii di connecté waat ci email bi nga xam ne mooy administrateur wala email bi nga xamante ne mooy principal bi. Donc loolu méthode bu yomb la boo xamante ne mu ngi wàlle ci biir YouTube te ñu bëri tamit xamuñ ko te dañ ko war a jàngalante. Donc aussi tamit dinañ gisaale ay paramétrage par défaut yoo xamante ne YouTube daf ko tegaale ci biir plateforme am te des naa feeñ te yooyu yëpp mu ngi ñëw lu yàggul dara ci 2019 bi rek 2019 bi daanaka ci la yooyu noonu yëpp dugg. Donc ñu gaawantu xool ko gaaw. Donc boo demee sa chaîne nga dem YouTube studio, c'est-à-dire créateur studio. Donc boo demee YouTube studio loolu nag doo ko gis lu dul ci créateur studio bu bees bi. Je pense bien que créateur studio bu yàgg bi sax léegi annulé neen ko. Gis nga la nouvelle version de YouTube studio remplace classique studio. Donc YouTube bi fi nekkoon classique studio boobu noonu remplacé neen ko, léegi créateur studio bii moo am bii moo disponible ba tey. Voilà, donc sa chaîne baa nekk nii par exemple YouTube créateur studio. Donc boo demee foofu nga ñëw ci paramètre bi fii. Voilà, donc nga dugg ci biir paramètres yi di nga gis fii nii paramétrage yi nga xam ne moom nga war a defar. Donc ñu li nga xam ne moom moo ñu soxal ci vidéo bi ñu ngi koy amee fii autorisation, mais avant ñuy yegg ci autorisation dañoo bëgg xool paramètres par défaut yi chaîne yi ak ba yegg ci lépp quoi. Donc paramètres généraux fii li ñu la fi indi rek moom mooy devise bi nga xam ne moom ngay utiliser ci sa chaîne, comme par exemple dollar ngay utiliser wala euro wala franc CFA. léegi yaay xool bi ngay utiliser nga dugal ko fii nii. Donc par exemple man franc CFA laay utiliser ma dugal ko activer ko. Donc ma dem ci beneen partie bi mooy chaîne. fii nii am nga fii par exemple titre par défaut. Par exemple su ma neexee ma activer li nga xam ne mooy sama titre par défaut boo xamante ne chaîne bi dugg vidéo yi dugg rek directement titre par défaut la. Non astafurlah fii mot clé yi nga fi ajouter par défaut. Donc amaguñ fonctionnalité pour ajouter titre par défaut parce que chaîne bi nii chaîne la rek pour test quoi. Donc mot clé yi c'est-à-dire ay tag ngay activer fii nii, comme par exemple tutoriel nga def tuto Sénégal, nga def technologie tech par exemple, nga def Annaba TV. donc lii nii tag yi nii chaque fois booy dugal vidéo dafay sélectionner automatiquement. aussi tamit lii tamit pays bi soo neexee nga sélectionner ko chaque fois booy dugal vidéo lii dafay nekk loo xamante ne paramètre par défaut la boo xamante ne donc ko sélectionner déjà bu yàgg avant ngay dugal vidéo. donc yi ay paramétrage ay par défaut la yoo xamante ne su leen neexee mun ngeen ko def, donc c'est pas forcé. Voilà, donc am nga fii tamit personnaliser la chaîne. donc sa nekkul ñëpp lay feeñal. par exemple chaîne bi ma yor nii nekk chaîne la boo xamante ne amul presque benn vidéo, amul dara pour rek jàngalante ak yéen la woon leen affaire yi nga xam ne mooy am fii. donc li nga fii gis lii la. boo ñëwee ci paramètre avancé tamit am nga fa yeneen paramétrage, comme par exemple sa vidéo yi ngay dugal yëpp chaque fois boo seetluwee vidéo yi ngay dugal da ngay gis ne daf lay demander ndax vidéo yi mën nga ko conseiller avec des enfants wala non. donc su la neexee mun nga def non par défaut. chaque jour vidéo yoo dugal non lay doon par défaut, sinon nga def oui par défaut, sinon
nga def je veux vérifier ce paramètre pour chaque vidéo. Donc yow yaay choisir. Donc ma bàyyi ko noonu man yow tamit bu la neexee nga choisir li la neex. Donc yii yëpp ay paramétrage par défaut la. su fekkente ne da nga am compte bi nga xam ne moom moo lay permettre nga gagner nga publicité nga def publicité sa chaîne YouTube comme AdSense, mun nga cliquer fii nii nga associer sa compte AdSense ak si sa chaîne bi ak sa chaîne bi quoi. fii tamit am nga beneen possibilité moom mooy afficher sa nombre d'abonnés. Donc nombre d'abonnés yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sa chaîne bi. Donc bu la neexee nga afficher ko, soo neexee nga cacher ko. C'est-à-dire boo defee cacher bi nii coché bi, c'est-à-dire boo ko dindee donc nombre d'abonnés yi dootul feeñ. comprendre nga, nombre d'abonnés yi dootul feeñ ci chaîne bi. yow rek yow yaa koy gis quoi. su fekkente ne affiché nga ko nag ñëpp a koy gis. Donc man je préfère ma afficher ko quoi. autre paramètre de la chaîne. Donc fii nii boo fi duggee di nga fekk yeneen paramétrage yoo xamante ne ñoo bokkut ak yi nga xam ne ñooñu feeñ nii ci chaîne bi. donc lii nii fii gérer votre compte YouTube moom mooy nga gérer sa compte YouTube, c'est-à-dire compte email bi yeeg yu demee information yeeg yooyu noonu. fii nii moom ngay utiliser pour supprimer li nga xam ne mooy chaîne YouTube boo demoon bu bëgg ko supprimer wala nga bëgg ko masquer ci benn instant. donc loolu yëpp fii nga koy defee. désactiver les annonces par centre intérêt. donc loolu tamit am nga ko fii. donc li ñu soxal yi du lii yëpp. lii tamit paramétrage bu am solo la moom mooy image bii nii di feeñ fii. xaar ma wan leen ko ndax ngeen gën a comprendre, parce que sinon su fekkente ne wanuñ leen ko ci benn vidéo rek peut-être di ngeen ñàkk a comprendre tuuti. moo wan leen ko ci benn vidéo boo xamante ne ci suñu vidéo yi la rek. ngeen seetlu ko par exemple bii. xool leen lii image bii nii bu gàtt bii nii. donc lii dafa nekk loo xamante ne bu la neexee nga teg ko fii pour signe la pour waa ji bu ñëwee seetaan vidéo bi bu fekkente ne dafa bëgg abonné mu abonné ci li nga xam ne moom mooy chaîne bi. donc loolu tamit ñu ngi koy configurer foofu noonu. donc ñu ngi koy configurer fii nii branding. donc bu la neexee mun nga choisir benn image. donc chaque vidéo yi nga xam ne moo fi nekk yëpp bu ñëwee dafay afficher foofu noonu tegu fa. donc man jaruma ajouter benn image, yow mun nga ko tester. donc yi yeneen fonctionnalité yoo xamante ne soxla wuñ ko. donc paramètre mise en ligne par défaut li ma doon wax sànq mu ngi nii moom mooy titre par défaut. boo seetloo xool leen titre par défaut, description par défaut. nga ñëw paramètre avancé aussi tamit fii yëpp ay paramètres la yoo xamante ne mun nga ko def avant chaque fois booy dugal vidéo rek. loolu day nekk loo xamante ne c'est déjà fait. donc catégorie vidéo bi sa vidéo bi ban catégorie la. soo seetloo chaque fois ñun suñu vidéo yi dañ koy def science et technologie. donc chaque fois booy def vidéo dafay def science et technologie. donc yii nii ay paramétrage la yoo xamante ne yow yaa koy vérifier depuis le début. comme ça après boo ñëwee bu fekkente ne sa chaîne bi loo xamante ne lu statique la ci benn mbir rek ngay yëngu mun nga paramètre yii nii par défaut. bu fekkente ne nag da ngay def yu bëri mun nga def chaque vidéo ak paramètre boppam. donc mu ngi noonu yow yaay choisir yow mi nga xam ne yow yaay borom chaîne bi. donc information générale titre yaa ngi noonu ak description. su fekkente ne benn description nga am ci vidéo yëpp mun nga fi teg description boobu automatiquement saa woo dugalee vidéo description boobu day nekk loo xam ne doy affiché. donc li waral suñu vidéo moom mooy autorisation pour la chaîne. donc suñu chaîne bii nii dañ ko bëgg a defal ay autorisation comme ay nit yoo xamante ne war nañ ko mën a utiliser di dugal vidéo. comme par exemple bu fekkonte ne supposons ma yor benn chaîne d'information kii nekkal ma Mbour, kii nekk Tivaouane, kii nekk Touba, kii nekk Kaolack. xam nga ñooñu ñëpp kenn bokk ci information yi muy joxe te mënuñ ñoom ñëpp tamit dañu envoyer chaque fois affaire bi. loolu benn instant day am tardement yu demee noonu. donc créer leen ñoom kenn ku nekk sa email boo xam ne jox leen autorisation ñu mën a def ay mbir ci chaîne bi comme lu ci mel ni dugal vidéo ci biir YouTube wala gérer panneau de configuration, pourquoi pas gérer publicité yeeg yooyu noonu yëpp. donc mu ngi nii soo ñëwee ci autorisation foofu nga koy fekk boo xoolee gérer les autorisations. donc boo seetloo man chaîne bii nii instant nii moom laa yor nii tey mun naa ko créer pour gérer li nga xam ne moom mooy autorisation yi. mais chaîne bi instant bi amagul dara moo tax am na yoo xamante ne du ko mën a def. léegi xaar ñu dugg par exemple suñu chaîne bi suñu chaîne Annaba TV direct ñu duggaat paramètre
donc ñu dugg suñu chaîne Annaba TV dem ci autorisation. Voilà, seetlu xool leen autorisation pour Annaba TV, xool leen propriétaire. Donc email bi nii moom moo nekk ki nga xam ne moom chaîne bi. Donc mun naa créer ay invité ñoo xamante ne dama leen invité ci chaîne bi, comme ça ñoom it ñu mën a di dugal li nga xam ne moom mooy ay vidéo. Par exemple ñëwul boo defee invité rek directement di nga gis lii wàcc. Donc bu laaj la email ki nga xam ne moom nga bëgg a invité, par exemple muy poster li nga xam ne moom mooy vidéo. Par exemple dama bëgg kii di dugal vidéo, bàyyi leen xel nag Gmail la. Voilà di gis nga léegi nag fii nii nga koy joxe ban rôle lay am ci chaîne bi. Par exemple moom day nekk administrateur comme yow, boo seetloo mu ngi lay jox information yi. Administrateur mun na supprimer utilisateur, am na droit modifier lu bëree bëri. li mu amul droit moom mooy supprimer chaîne bi, loolu kese la amul droit. moom à part supprimer chaîne bi am na droit def lépp loo xamante ne Mor Mbaj beneen bi am na ko li nga xam ne moom mooy droit. lu dul supprimer Mor Mbaj moom mënu ko, ak supprimer chaîne bi loolu moom mënu ko. am nga keneen tamit éditeur tamit am na droit mooy modifier ay vidéo ci chaîne beeg ay modifier commentaire, supprimer yu demee noonu. mais li mu amul droit moom mooy supprimer moom it même chose ay comment dirais-je ay utilisateur yu demee comme boo xoolee à tous les droits de modification ne peut pas ajouter. Voilà, moom it mënul ajouter, mënul supprimer ñi nga xam ne ñoom war a dugg si li nga xam ne moom mooy invitation bi. Par exemple am na keneen koo xamante ne lecteur la, koo xamante ne peut tout consulter, ne peut rien modifier. C'est-à-dire moom tableau de bord bi par exemple fii nii ngeen comprendre ko. Créateur studio bi moom bu duggee ci créateur studio dina gis bépp information boo xamante ne moom moo fi nekk. Par exemple ñu xool moom waa ji bu duggee ci créateur studio bi dina gis lépp loo xamante ne mooy information chaîne bi de vidéo yi nu muy dawee ak yooyu yëpp, mais amul droit def li nga xam ne moom mooy changer benn information ci information yi nga xam ne moom lañ fa teg. donc loolu lecteur la. am na keneen tam lecteur accès limité, donc kii tamit am na droit. donc dinaa leen tegal benn lien boo xamante ne ngeen lire kenn ku nekk ak droit yi nga xam ne yor na ko. gis nga kii peut tout consulter sauf les informations sur les revenus. kii xam nga mën na consulter lépp, même information xaalis bi nu muy ñëwee ci chaîne beeg yooyu noonu yëpp, mais kii li mu mënul consulter moom mooy gain yi, comme par exemple li ngay gagner ci chaîne beeg yooyu noonu moom du ko mën a gis. donc mu ngi noonu. donc par exemple ma créé benn administrateur, ma jox ko administrateur. donc ok, automatiquement xoola invitation en attente. donc luy doon moom mooy foog Mor Mbaj ci 98 bii nii connecté ci email am, comme ça mu mën a gis li nga xam ne moom mooy mail bi. donc ñu connecté ci mail bi, ñu xool ba xam invitation boobu noonu ñëw na wala ñëwul. donc xoolal bu baax, xoolal ci kii yëpp. parfois gars yi dañ koy def spam quoi. je pense bien di waruñ ko def spam. en tout cas bu fekkente ne kon def nga noonu ba pare dañuy envoyer li nga xam, dañ lay envoyer benn mail boo xamante ne moom moo lay permettre nga accepter li nga xam ne moom mooy invitation bi. après paf mu ngi noonu mu jeex. donc ñu xool ko ci spam yi. non normalement warut a nekk ci spam yi, donc c'est normal. ma xoolaat email bi. ouais, tout à fait normal. ok man enregistré gu ma, envoyé gu ma invitation. donc envoyé naa invitation bi. léegi ma xool sama mail. léegi may xool sama mail pour consulter li nga xam ne moom mooy notification biñ ma envoyé pour ma participer ci chaîne Annaba TV. donc xoolal ñëw na fii, gis nga réseaux sociaux yi la ñëw. xool leen invitation à accéder à la, xool leen. donc dañ ma invité, chaîne bi laa invité sunna rek, vous avez été invité à accéder à la chaîne Annaba TV.
voilà donc mu ngoog donc yow li ngay def moom mooy da ngay accepter li nga xam ne moom mooy invitation bi soo ko accepter rek automatiquement da ngay mën a am lépp loo xamante ne Annaba TV jox na la ko. ñu xool donc moom it accepté na li nga xam ne mooy invitation bi léegi moom bu connecté email am rek day mën a dugg si li nga xam ne moom mooy chaîne Annaba TV di mën a dugal vidéo di mën a def lépp. Gis nga tout est prêt. Chaîne Annaba TV, votre rôle administrateur, donc accéder à la chaîne. Donc moom ak email am boobu noonu mun na accéder si chaîne bi. kon gis ngeen ni mu yombee. donc gis nga ak email boobu noonu email bi nga xam ne moom la beneen emailu keneen ki par exemple accéder naa si chaîne bi. donc loolu nekkul ni c'est-à-dire damay am accès si email bi si photo bi yeeg yooyu noonu non moom day am accès si plateforme YouTube bi chaîne YouTube beeg yooyu noonu mën a xool gain yeeg affaire yi ni muy dawee ak vidéo yeeg yu demee noonu. donc mën a contrôler lépp si biir chaîne bi. donc loolu la am possibilité def quoi. aussi tamit am na possibilité partager vidéo, créer vidéo, gis nga publier vidéo, créer gis nga importer vidéo wala créer direct genre demee noonu. loolu yëpp am na possibilité def ko comme li nga xam ne moom mooy propriétaire Annaba TV ñim def. donc aussi tamit même chose bu fekkente ne da nga ko bëgg a supprimer waat aussi delluwaatal foofu autorisation. gis nga invité, c'est-à-dire léegi dama ko bëgg changer. xool leen dama ko bëgg changer comment dire rôle am. damay cliquer fii rek drop down bi rek. gis nga drop down bi laay cliquer changer ko rôle am wala ma supprimer accès bi automatiquement day dañ. donc enregistrer. donc supprimer naa accès am. Impossible d'envoyer certaines modifications. donc normalement parce que instant bii nii dafa gaaw mais de toute façon modification fii nga koy defee instant xam naa ne foog ñu patienter quelque temps pour mën a supprimer li nga xam ne accès mooy accès kii chaîne bii nii mais boobu ngay supprimer noonu rek nga koy defee comme ni nga ko ajouté woon. voilà donc mbokk yi lii lañ leen indiloon ci seen chaîne bi tey ak ci seen vidéo yi nga xam ne moom ngeen gën a sopp ci Annaba TV surtout vidéo yi nga xam ne moom mooy YouTube ak naka la ñuy utiliser YouTube ak yi nekk ci biir yu ndawaan yi sew-sewaan yi nga xam ne leen comprendre leen ko incha allah dinañ fexe jàngalante yëpp leeral lépp kon bii leen la woon rek ci partie yi ñu doon leeral ba beneen yoon ci yeneen tutoriel incha allah.